asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu di amaan mbégte lool di kàttan yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee nag mooy tàngaay boo xam fës na lool ci digg réew mi ak bët gànnaar réew mi tàngaay boo xam par yenn saa mu am ñeent fukki degré ñeent ba ñeent fukki degré juróom ci gox goxaan yooyu ñu leen wax seddaay bi nag mi ngi fi seddaay guddi gi jëm ci fajar surtout ci côté Ndar ba Ndakaaru bëccëg gi nag Ndakaaru du tàng bu baax par rapport ak li ci des ci réew mi ñu xool nataalu niir ci Afrique sowu jant nu muy tëddee ay niir yoo xam niir yu xaw a yem lañu am ci côté Ziguinchor nu mu tëddee Ndar ba côté Matam digg réew mi nag foofu na xaw a leer tuuti parce que jant bi daanaka dina fenk bu baax ci bëccëg gi tàngaay bi nag mi ngi fi ba tey boo leen xoolee ngelaw li nga xam dafa jógee Saara mi ngi upp bu baax ci digg réew mi ak côté penku réew mi ba tax na tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool nañuy nataalu niir ci Afrique sowu jant ak surtout côté yëg-yëgu te seddaay bi nu muy tëddee Ndar mooy gën a sedd parce que na am fukki degré juróom-ñaar ci guddi gi fukki degré juróom-ñaar ñu am ko diggante Thiès Mbour ba côté Ndakaaru ñaar fukki degré ñu am ko diggante Louga ak Diourbel li ci des lépp ak ñaar fukki degré benn ñaar fukki degré ñaar la ñuy am ci côté Casamance bi ak digg réew mi ñaar fukki degré ñaar diggante Kaffrine ak Kolda bu ñu demee ba ca kaw tam ñaar fukki degré ñaar la ñu am fële ca Linguère mais tàngaay bi na yokk tuuti bu baax ba côté penku bi na am fanweeri degré ñaar fële ca Bakel wala xoole sax fanweeri degré ñaar yooyu mooy ëpp yëg-yëg tàngaay bi ñuy am ci bëccëg bi Ndakaaru donc Bakel na tàng lool déjà ci guddi gi bu ñu demee ba ci Tambacounda na am ñaar fukki degré juróom-ñett ñaar fukki degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Kédougou bu ñu demee ba ci àllarba ñu xool tàngoor bi ni muy tëddee tàngoor bi daanaka diggante Ndakaaru ak Ndar daal mooy xaw a féex tuuti parce que Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom Ndar am ñaar fukki degré juróom-ñeent li ci des yëpp fanweer degré ak bu tegal la ñu am diggante Thiès ak Mbour fanweer degré ñaar la ñuy am fanweer degré ñett ñu am ko Louga fanweer degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Fatick bu ñu demee ba ci suuf nag tàngaay bi na commencé yokk tuuti parce que Sédhiou na am ñeent fukki degré ñaar ñeent fukki degré ñu am ko fële ca Kaolack tàngaay bi na dem ba ñeent fukki degré ñeent fële ca Kaffrine ñeent fukki degré ñett ñu am ko Kolda bu ñu demee ba ci côté Matam bi nag ak Bakel foofu na tàng lool na am ñeent fukki degré juróom ñeent fukki degré juróom ba la xoolee différence ak Ndakaaru na am ñaar fukki degré leen wóotale diggante Ndakaaru ak Bakel parce que Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom Bakel am ba ñaar fukki degré juróom di moins foofu na tàng lool ci bëccëg bi Kédougou am ñeent fukki degré ñett donc boo la xoolee tàngaay bi fes na lool ci digg réew mi ak ñeent fukki degré ak ba ñeent fukki degré juróom la ñu am ci gox goxaan yu bëri asamaan si nag dina leer par yenn say am ay niir mais Ndakaaru daal moo xaw a feex tuuti ci côté yëg-yëgu tàngaay boobu donc mbokk yi bu ñu ko tënkee rek mooy tàngaay bi mi ngi fi ba tey te li ci des tuuti mooy diggante Ndar ak Ndakaaru mu am lu gées ñeent fukki fanweer degré mais li ci des lépp lu tàngaay bu fes la ak asamaan soo xam dina fenk bu baax ak jant boo xam dina am bu baax jant bi bëccëg bi ak lu bëri ci ngoon gi donc mbokk yi ci tënk loolu la ñu amoon leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam